Assalamu alaikum. Après avoir remercié le bon Dieu et Christ, son prophète, nous sommes revenus aujourd'hui ici sur votre télévision Samara TV pour vous présenter votre émission Factal. Donc, parallèlement à l'émission que nous faisions sur des médias, sur Sen TV, nous faisons aussi une émission ici sur Samara TV, votre chaîne préférée. Nous saluons aussi tous les téléspectateurs qui suivent l'émission. Nous saluons tous les Sénégalais, les autorités politiques, religieuses et coutumières. Nous saluons aussi la population sénégalaise et prions pour que Dieu continue à donner le bonheur et la paix aux Sénégalais. Nous souhaitons aussi que la santé soit l'élément le mieux partagé ici au Sénégal. Nous saluons aussi ceux qui vivent à l'étranger, que ce soit aux États-Unis, ceux qui nous suivent depuis la France, depuis l'Italie, depuis l'Espagne, depuis la Suisse, depuis la Norvège, depuis le Maroc, depuis la Tunisie et dans tous les autres pays africains. Nous saluons aussi ceux qui habitent les villages les plus reculés du Sénégal. Nous saluons aussi toute la presse sénégalaise. Nous saluons aussi les personnes des médias. Nous saluons aussi et remercions, comme nous le faisons toujours, M. Bogandé, d'avoir bien me confié l'émission Senverguer. Et je pense que c'est aujourd'hui l'une des émissions les plus suivies dans les chaînes de télé. Aujourd'hui, nous sommes venus vous parler d'une plante, mais avant d'y arriver, nous demandons au Sénégalais de toujours nous faire confiance, aussi bien ici qu'à la Saint-TV, puisqu'il reste encore beaucoup de plantes dont nous allons parler dans nos prochaines émissions. Beaucoup nous disent que l'émission que nous avons faite sur le secret des plantes médicinales donc a beaucoup plu aux uns et aux autres. Cela aussi nous fait vraiment beaucoup, nous a fait beaucoup de bonheur. Puisqu'il est intéressant de savoir que nous sommes suivis par des Sénégalais dont rien ne force à le faire. Mais les gens adhèrent naturellement dans ces émissions-là, que ce soit Factal ici ou bien Senverguer dans la Saint-TV. Nous souhaitons aussi la paix à tout le monde, le bonheur, le succès dans le travail. Aujourd'hui, nous sommes venus vous parler d'une plante bien connue qui est le Moringa oleifera, qui fait partie de la famille des Moringacées. C'est une plante appelée Moringa en français, Nebedaï en Wolof, en Sérère et dans beaucoup de langues ici au Sénégal. Nos parents sérères aussi l'appellent sap-sap. Les feuilles sont alternes et les fleurs blanches. Comme vous le savez, les feuilles de moringa sont utilisées comme condiment pour préparer le couscous. Dans plusieurs pays africains, les racines et les fruits sont utilisés pour purifier l'eau. Il suffit simplement de tremper une ou deux racines dans votre bassine d'eau ou dans votre fût, ou bien 4 à 5 graines qui suffiront
à purifier cette eau. La racine de Moringa oleifera est utilisée en décoction pour soigner les maladies rhumatismales, donc les maladies rhumatismales, les céphalées. Donc, en cataplasme, aussi bien les feuilles que les racines sont utilisées pour calmer les douleurs rhumatismales. La décoction de racines, de feuilles, de fleurs ou d'écorces de Moringa oleifera sont utilisées pour soigner les crises épileptiques, les crises d'hystérie et les maux de ventre. Les abcès sont soignés par une cataplasme de feuilles fraîches de Moringa oleifera. La gomme soignerait la dysenterie et l'asthme. Il suffit de l'utiliser en décoction. L'hypertension artérielle est soignée aussi bien que le diabète, stabilisée par une décoction de feuilles de Moringa oleifera. Pour les yeux, les feuilles utilisées en cataplasme, en instillation oculaire, règle à stabiliser les douleurs. La graine aussi bien que les fleurs aiderait à abaisser l'hypertension oculaire. C'est pourquoi le Moringa est recommandé dans le traitement du glaucome. suñu ñëwee si wàllu wolof ginnaaw bu ñu sant yàlla julli si yonant bi ñu ngi nuyu Sénégal yi nga xam ne ñëpp ñu ngi jox confiance si émission bi muy émission fajtal bi ñu ngi nuyu autorité politique yi ñu ne si nguur ak ñu si opposition bi di nuyu autorité religieuse yi muy suñu kilifa dina kilifa ak kilifa aada yi aussi ñu ngi nuyu aussi ñi nga xam ne dañuy suivre chaîne bi di rafetlu aussi teew bi nga xam ne nit ñaa ngi koy teewlu émission yi may def si télé muy émission bi comme muy émission bi nga xam ne mooy seen wér-gu-yaram di profité di gërëm ko gànnu si ko ñaan yàlla gënal taxawaayam ndax lii mu def tey ji defe naa ni am na ñeneen ñu ko mënoon def defuñu ko ndax bari na ay chaîne télé yoo xam te ni jaar naa fa tey ooma fa lii ma am fii Sen TV kon damay gërëm ko gànn ginnaaw ma sant yàlla di nuyu waa D-Média bi di nuyu waa presse bi yëpp nag di ko bëgg ñëpp di nuyu waa RTS aussi ñoom aussi je pense que bokk na si télé yi bi ma njëkk a teew muy RTS te bërki démb rek ñëw nañ fi ñu def liggéey bu am solo si benn garab bala yàgg ngeen ko am si RTS am si TV5 aussi kon loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax di nuyu aussi Issa Touré bu RTS ñu ngi nuyu aussi patients yi nga xam ne du ñu noppee di jox confiance ñuy jégalu nag si nga xam ni nit ñaa ngi koy wax ni xëy na am rendez-vous jafe na mais je pense que nit ñi aussi ni ñuy informer nit ñi moo baaxul parce que rendez-vous yi xëy na jafewoon na ay temps mais fi nekk nii boo insister di nga am rendez-vous il suffit ngeen woote si 77 318 17 50 de 21h à minuit si guddi ñu jox leen rendez-vous donc je pense que aussi parfois nit ñi ni ñuy informer ñaan ni moo dul baax dañ naa la sëñ bi kenn mënu koo gis kenn mënu koo jot téléphone dafa jafe or que ni sëñ Samba Ndiaye jafewul à disposition de tout le monde li ma leen waxoon rek jaaxle bu nit am man si seen jaam lay doon man maa ngi seen disposition foo ma wooye ak heure ba ma wooye incha allah rek naa la wuyu peut-être di ñaan nit ñi rek ñuy gën a woote xëy na guddi gi à partir de 20h ba minuit moom sama téléphone ubbi na képp ku ma woo mën nga ma jot te looy laaj rek te ma mën si tontu incha allah si kàttan yàlla naa si tontu kon ma leen di waxaat ne maa ngi seen disposition comme ma nekkoon seen position démb bu dee émission seen wér-gu-yaram la mën ngeen envoyé seen question si 2600 naa leen tontu bu fekkee émission fajtal bi la mën ngeen envoyé seen question si samara2004@yahoo.fr ma xam ne sama compte dañ ko piraté woon mais teewul récupéré naa kii bi donc changé naa mot de passe bi su ngeen gisee nag samara2004@gmail.com kooku moom moo ko benn pirate la boo xamante dafay jéem a copier
sama email moo tax mu utiliser Gmail mais sama adresse yahoo.fr la kon bu leen si envoyé te message si gmail.com leen laaj xaalis xam leen du man ab escroc la ngeen bàyyi xel si loolu te ku ko mën a dénoncé danga ko dénoncé. tey dañu ñëw di waxtaan ak yéen si émission bu am solo ñu koy def si garabu nebedaay muy saab-saab mu bokk si famille bi ñuy wax les Moringaceae di garab bu am solo nag ndax ay njariñam bu ñu ko doon waxtaanee fi la ñuy fanaan bokk na si saab-saab boobu ñu wax leen ne xob yi aussi dafa nekk xob yi dañu alterne maanaam bu garab gi taxawee xob yi nii la ñuy def si branche donc dañuy salfaanoo tóotóor bi aussi dafay weex moom tóotóor bi nga xamee bu weex la fleur yi ndax tóotóor soo xoolee garab gi daanaka si dëkku Afrique yu bëri dañ koy utiliser pour di si defar cere ñeexu cere muy mbuumu saab-saab ñu bëri xam ko nag muy lu am solo si wàllu wér-gu-yaram soo xoolee reen bi da wàccee tàngoor yaram muy fièvre danay faj rhumatisme aussi feebaru yax yi ak sidit yi baax na trop dinay faj bopp yu metti surtout li ñuy wax céphalée baax na si donc migraine yi soo ko defee instillation oculaire baxal ko di ko suuroo te di si naan si dafay calmer mettitu bopp suñ ko jëlee sàjji ko aussi te def ko pat di ko diw si ay yaram aussi nay faj yax yu metti moom aussi bien reen bi que xob yi si dëkk Afrique yu bëri nag dañuy utiliser reen bi wala doom yi pour purifier ndox mi maanaam pour ndox mi nekk ndox bu sell dañuy jël reen yooyu lu mat ñeenti reen dugal si biir bassinu ndox sa benn ndaa wala dara wala nga jël si doom yi def ko si nay tax ndox bi dafay xeex ak xeetu jàngoro yi nekk si biir ndox boobu te dafa baax pour sell ndox mi kon loolu aussi lu mat a xam la suñ jëlee aussi décoction maanaam reen bi wala xas mi wala xob bi wala tóotóor bi nga xam ne dañ ko baxal suukar ko dafay faj crise épilepsie muy daanu mbir fenn baax na si crise d'hystérie aussi yi nga xam ne mooy dal léeg-léeg si école yi baax na si aussi biir buy metti nga baa dañ koy suukar tuuti soo jëlee li ñuy wax taab moom mën nga jël xob yu bees yu nooy yi nga tëppal ko taf ko si taab bi daf koy gaaw a ñoral daf koy gaaw a di santé si taab bi loolu lu mat a xam la gom bi muy daakande bi jël si garab googu muy saab-saab dañ koy faje asthme aussi wala biiru tañ su boobaa da nga koy jël lu tolloog kudd bu ndaw nga def ko si genn wàll kaas ndox bu tàng yëngal bàyyi ba mu tey nga naan si kàttanu yàlla dafay faj loolu di asthme soo amee aussi xob yi am na ñu koy baxal di ko faje tension day wàcce tension ñu koy lekk directement aussi def ko seen sauce comme dinay wàcce suukar aussi muy xob bi mën nañu ko utiliser pour faj loolu di diabète wala hypertension soo amee problème bët aussi nañ leen tegtal ñaar benn bi mooy su fekkee da nga am bët yu metti wala bët yu jooy suba xob yi ngay baxal di ko suuroo ba noppi jël xob bu tooy bi nga sàjji ko boole ko ndox di ko dimbale sa bët di si xool kooku daf koy daal di saafara soo amee tóotóor bi aussi baax na wala doom bi nga tëppal ko xooj ko si ndox bu bees bi segg ko di ko tuufoo non seulement dafay wàcce tension oculaire mais dafay leeral bët aussi kon ñi am glaucome comme ne leen koy tett la non bari nañu ko digal ñu ko utiliser yoo xamante ni vraiment woo nañu wax ñu njëriñ loo xam ne gis nañ ko si tóotóoru nebedaay wala doomu nebedaay bi kon tey lii lañ leen indiloon si doomu nebedaay bi ak tóotóoru nebedaay ak reenu nebedaay ak xasu nebedaay ak xobu nebedaay ak tóotóoru nebedaay di yaakaar ne li ñu indi tey vraiment am na solo te nit ñi dinañ ko mën a jariñoo leen wax ne aussi fu ngeen déggee ci garab baax na fexe leen na jokkoo ak ñi nga xam ne ñoo xam garab ngeen laaj leen que leen nit la maa ngi utiliser nangam dama ko dégg si télé or que parfois na mu ko déggee baaxul wala lañ ko wax aussi du noonu wala la ñu tegtal garab ngeen dem jënd ko lañ la jaay bokkul ak li nga soxla kon toujours da leen delluwaat si ñi xam garab ñu teg leen si yoon bi ñu leen tàggu fii di ñaanal ñëpp jàmm